dugg ci biir koñ yi fourgon baa ngi reculer waat taxawaat ci place am. xale yi itam delluwaat nañ ci seen place taxaw sànq itam situation bi nii la ñu ko defee bu ñu sànnee des grenades ak xeer ba mu daal di jolli bu xale yi avancé FDS yi daal di avancé rek xale yi daw ñoom itam ñu ñëwaat dellu si waat ci seen place xale yi delluwaat itam seen place ñu daal di continuer seen jàkkaarloo lii nag moom mooy xew file ci Pikine actuellement ñoom ñi nga xam ne ñooy manifestants yi reculé wuñu benn yoon borom drapeau Sénégal bi la di flotté moom itam mu ngi ca digg ba ñu koy seen ak drapeau am bi pa nag mu ngay def des pas va et vient ngir rek mu ngi avancé waat ndànk-ndànk di jëm ci FDS yi wante day mel ni kuy reculer waat xale yi nag ñu ngi gën a taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy FDS yi actuellement auto fourgon bi itam mu ngi taxaw rek di déglu xale yi wante nag ñoom armé wu nañ rek daal di taxaw. mooy xale bi yëkkatiwaat na drapeau bi tumaane yaa ngi gis xale bi mi ngi noonu Fatima gis nga xale bi yëkkatiwaat na drapeau bi par moment xale bi benn boy sax laa mën tuddee moom mooy taxaw ci kanam booy ñëw na Fatima comme ni nga ko gisee donc voilà ñu ngi fii nga xamante ni. mais li ma si jaaxal Ouzin borom parabolique bi moom ñeme na parce que day avancé ba si kanam Ouzin. oui day avancé ba si kanam taxaw ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy parabole ñoom ñooy jiitu si kanam pour jéem a baare mais par moment mais xale yaa ngi ñëwaat policiers yi ñu ngi taxaw benn place par moment nag seen policiers yi dañuy avancé bu ñu avancé ba si kanam daal di taxaw donc voilà loolu moo am fi nga xamante ni moom mooy Pikine ñu fàttali leen ko ñu ngi ci yoon bi nga xamante ni moom moo jëm fi nga xamante ni moom mooy Saf Baar di wutali yoon Kali mag donc yoon boobu la ñu nekk xale yi baaral fourgon baa ngi dem fourgon baa ngi avancé fourgon ba ngi dem door na grenade lacrymogène xale yi daal dinañuy taxaw moom itam taxaw na nag fourgon bi pas reculé wul mu ngi reculer nànk-nànk xale yaa ngi jéem avancé mu mel ni xale yaa ngi tegaat ay saako dañu bëgg a taal wala. waaw mais xale loolu lañu bëgg en fait xale dañu bëgg sax policiers yi jóge fi wala ñu arrière mais manifestants yi gis nga ñoom ñoo ngi avancé xale yi ñi nga xamante ni moom mooy policiers yi dañuy reculer tuuti parce que stratégie la quand même parce que nag ñoom li nga xamante ni ñu ngi koy def ni Fatima ñoom xam nañ ko par moment dañuy avancé par moment dañuy taxaw stratégie la nga xamante ni ñoom ci seen wàllu liggéey ñoom ñoo xam ni ñuy doxalee en fait parce que gisoo dañuy avancé ba mu yàgg ñoom policiers yi ñu taxawaat xale yi gën a avancé waat ñu delluwaat donc voilà parfois par moment aussi ñu jéem a wiiri ngir jéem leen a kot ci koñ yi mais xale yi dañuy génnaat mais ki nga xamante ni Fatima yaa ngi koy remarqué depuis sànq ba léegi mu ngi yor drapeau sàng ko ci yaram bi dafa sàngoo drapeau Sénégal bi muy flotté ca ginnaawam muy avancé mu nekk kenn ci manifestants yi mais actuellement gis nañ ne manifestants yi ñu ngi avancé waat ak seeni antenne parabolique di ñëw en face ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gis ngeen saxaar soosu da di jëm ca kaw Fatima saxaar soosu nag pour ñi nga xamante ni ñoom Pikine mooy fi nga xamante ni moom mooy rond-point Canada donc rond-point Canada xale yaa ñu ngi fay taal yoon bi nga xamante ni également moo nekk yoonu Saf Baar bi xale yaa ngi koy taal mais gis nga ñu ngi ci wetu tribunal bu Pikine bi foofu la ñu nekk nii gis ngeen tribunal baa ngi nii mais xale yi ndax dañu bëggoon ñëw ci manifestants yi ndax dañu bëggoon ñëw ci tribunal bi en tout cas jàpp leen saxaar si ngeen gis nii moom mooy rond-point Canada yoon bi ñu jàkkaar loolu mooy yoon bi nga xamante ni moom moo nekk manifestant yaa ngi gën a avancé waat Ouzin ñu ngi avancé di sànni waat seen xeer ak ñi nga xam ne ñooy FDS yi jamono ji dafa mel ni dañu dispersé wu am ñu demee gauche am ñu nekk ci milieu bi itam ñuy avancé di ñëw. voilà mi ngi noonu ñu fàttali leen yéen a ngi en direct ci Sans Limites TV ñu nekk fii di leen wane ne li nga xamante ni moom moo am ci banlieue bi depuis gis xale yaa ngi avancé ñu ngi sànni xeer xale yaa ngi yuuxoo dafa mel ni dañu ne attaque xale yaa ngi manifestant yaa ngi yuuxoo di avancé actuellement ñu ngi ñëw di sànni ay xeer xale yaa ngi ñëw manifestant yaa ngi ñëw plutôt manifestant yaa ngi avancé forcé ni ay xeer mais dafa mel ni FDS yi itam ñu ngay defaru bu baax. ñu ngi défendre policiers yi ñu ngi mais aussi tamit du ñu am na lu nga xamante ni comme ni ñu ko waxee léegi rek ñoom ñoo koy xam gisoo oto bi dafay avancé moom yàgg par moment Fatima mu daal di taxawaat mais manifestant yi ba léegi ñu ngi gën di avancé ñoom xale yi ki nga xamante ni moom mooy yor drapeau bi génnaatul mais par moment day génn ñëw taxaw ñi nga xamante ni également ñoom ñoo yor antenne parabolique mais xale yi ñu ngi défendre oto baa ngi avancé mi ngi foncé seen kaw mi ngi foncé
waaye fourgon baa ngi day foncé daw nañ daal di sànni grenade lacrymogène bu ko defee xale yi dispersé wu mu taxawaat de recul ci ginnaaw xale yi avancé wu waat situation boobu la ñuy dund ñoom actuellement waaye gis nga saxaar si ni mu def ba xale yi saxaar si boo xoolee fi ñu taxawee foofu yëpp sànni nañ ko ay gaz lacrymogène mais comme ni ma la ko waxee rek fourgon bi day avancé ba mu yàgg mu taxaw bu demaatee ba mu yàgg xale yi reculé ñëwaat mais xale yi nag comme ni ma la waxee dafa mel ni ñoom dañoo tuur li nga xamante ni moom mooy gaz lacrymogène yi dafa mel ni bu mujjee nekk benn genre xeetu parfum ndax bu demee rek ñoom dañuy taxaw gi nga saxaar si ni mu bëree ni ngeen koy gis ni am na ñuy avancé Ouzin même sànni nañ leen des grenades lacrymogènes mais am na ñu nekkee ci côté droite bi di ñëw gis nga ñu ngi noonu di sànni ay xeer ñu ngi gis nga saxaar si na mu bëree gaz lacrymogène yi nga xamante ne fourgon bi daal dina koy sànni moo nekk saxaar su ngeen di seen mais n'empêche manifestant yi ñu ngay avancé di forcer ay xeer di ko sànni FDS yi jamono ji gis nga xale ñu ngi taal par moment sa xeer day dem ba lay dugg si biir kër yi gis nga ñëpp ñu nekk fii ñëpp ci bâtiment yi ñun ñëpp dañu mujj fatu parce que ku nekk dafa fatu taxaw sa ko balcon parce que place yi nekk fii yëpp boo xoolee suba ba léegi kenn tijjiwul parce que tamit kenn ñemewul en fait tijji parce que voilà xale yi de temps en temps dafa am ñi nga xamante ni bu ñu naan ñi di race déem ak dafa am ñu siy rax di def naka su dul noonu surtout bu heure bi di gën a guddi donc dafay nekk li nga xamante ni day manque sécurité da ci jouer donc moo tax gars yi yor seen place yëpp di tëb mais Babacar comme ni nga ko gisee nii yéen a ngi gis saxaar si nii fii mooy rond-point Canada xale yi ñu ngi fa mais également yoon bi jëm